الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل waaw jërëjëf jërëjëf waaw moom de foofu la mbir mi toll xam nga maam Cheikh Ibra dafa am loo xam ne daa yombul moom la sëñ bi wax noonu waaw Cheikh Ibra maa ngi koy wax ñenn mbokki taali bi mu fekk ci hôtel bi démb ma leen di tegal mag ñoom dama daan dem ci ñoom ñu naan ma Cheikh Ibra nee na tey fi ne yombatut a gis de kon la Cheikh Ibra nee na déedéet yombatul de fi ne waaw ñi mag ña dem nañ waaw waaye ca ay jamono nag comme ba ngay dajeeg Baye Cheikh Ndaw di dajeeg mag ñooñu xamoon nañ ca lu bari ndax moo leen yar waaye fii jamono toll moom gis ku naan la sëñ bi nee na wala Cheikh Ibra nee na yombatul ndax 1927 ak 1930 nag day bëgg a defee at kon yombul te it nag ba tey itam nett lii mën naa bari waaye nag léeg-léeg nga gis koo xam ne day jël xisa bi moomale ko kële léeg-léeg sax boo yàggee topp yenn xisa yi da ngay mujj jaxasoo doo comprendre daal doo xam yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel moo tax fi na nii wax lu wér dëgg dafa jafe moo tax Cheikh Ibra faaw pour nga waxtaane ko da nga toxale ci ko toxale ci moom mënut a ñàkk waxoon na ne aw may téere sëñ Bamba ami téere waaye danaa fi bàyyi mag ñoo xam ne lu ñu wax dëgg la te mag ñi dañ fi yàgg waaw waaye tey dafa bari liggéey yu feeñ ci yéen yoo xam ne ci maam Cheikh Ibra Fall ngeen ko royee gis nga kër gi yi ngeen jëndal sëñ Touba loolu Cheikh Ibra ko njëkk a def moo tax ku di murit lii war na la te man li ma gëm mooy dafa am pas-pas bu ngeen nekk mooy gëm ngeen waxuma la kër gi waaye yéen seen kër yi bopp yi sax xam ngeen ne sëñ Touba ko moom kon te bu ngeen sañoon dëkk bi yëpp li fi ne sëñ Touba koy moom waaye xam ngeen ne kër gii ci Rimini ak toolam yii ngeen xam ne yéen a dëgg ngeen ko defee boo doon wër ci àdduna si lii fii laa ko mas a gisee waxoon naa leen ko ci biir léegi wax dëgg gis naa luy ñore ca gébb ñi koy indil sëñ Touba addiya Cheikh Ibra daa ko bay gis naa luy ñore ca kaw sarafaal ñu koy indi gis naa luy ñore gasaan ak Saalum fu ne waaye nag gerte wala bisaab wala leen luy ñore Italie ñu ne murit yenn Italie ñoo ko bayee ci Italie muy aw ñem meññanteef indil ko sëñ Touba moom wax dëgg ci yéen laa ko ma si digg loolu nag day wane ne liñ doon waxtaane ci biir la sëñ Touba ku mën a xeex la ndax tubaab bi moom tekk na ngembam bu yàgg te ba tey ci korfañ yaa ngay dal waaye ku ñëw fii xam ne lii moom kuu bu rëy buñ dóor la boo xam ne xaw ma ci ndodd la leen dal ñoom xaw ma ci seen fan la leen dal waaye te fii lañ doon nasee sax. nee te fii lañ doon nase labbe ya nekk sa Vatican ba fii lañ doon nasee maanaam la sababu tukkib sëriñ ba loolu tax maanaam Sëriñ Tuubaa ay mbiram day dellusiwaat ndax bis ba may dugg sa Vatican ba la ma sa njëkk a xalaat mooy simaamul wara la da layasri fi yaddi ak yaa maalikal mulki yaa mën jàll an xawadin irham jami alwara yahadin rada loolu tax maanaam Sëriñ Tuubaa day présenté passato et futuro li tax ma wax loolu nag mooy jëfam ju nekk day li ñaan Sëriñ Tuubaa ay waxam ji mu wax te ñu gis ko moom lañ war a gëm ci li mu wax te ñëwagul ndax la mu waxoon démb moo ñëwaat tey te ku nekk ku may gis ci réseaux sociaux yi maanaam war a xam ne Sëriñ Tuubaa ay waxam du hasard waaw ndax jataayoo nag ku nekk waaye tamit wax naag nit mbooloo ñu bàyyi koo fi dem ba Touba dem gëstu bi ñu demee dañoo xam ne kii amul morom ndegam ñoom tubaab bi nag ñooy jàkkaarloog man naa ma Ahmadou Mbacke amul morom ñun ñi buñ goree dañ kaa war a wax. beneen bi si des nag ma koy faral di wax ndax benn bés damaa waxtaan ne dama ko bind sama deuxième livre bi maanaam nag ñun li ñu sonal moo di maanaam xam-xam dañ koo fonkul nasaraan yi 2022 laa tàmbali ba léegi saa su ma jataayoo ñoom laa fay gis. mësuma jataayu ba gis fa nit ku ñuul maanaam Cheikh Mouhamadou Mourtala dafa masa ñëw si ndaje benn bés ñu toog ndaje mi bari nit lool xéwal yi bari lool jàng xaside yi bari lool
maanaam waxtaan wi neex lool waaye bi mu geesoo xool mbooloo mi ay nit ñu ñuul kese moo si nekk mu ne màggal gi de neex na lool waaye lislaam de dollikuwul jataay bi dama koy wax jataay bi li muy neex sëñ Mamour di waxtaan ñu koy dégg di yëg Cheikh Ibra Fall maanaam jataay bi neex na lool waaye yoonu murid dollikuwul la muy dollikoo nag mooy ñun ñoo war a wane exemple yooyu bu ñu demee bërëb ya ñuy liggéey ko nañ fexe ba jonjanteeg suñ mbokk moomu tey ba bu ñuy ñëw buñ ko xëccee mu ñëw te kooku buñ ko xëccee sëñ Mamoun bu waxee bala muy noppi mu ne man damaa bëgg a dugg si diine l'islam keroog daayira ansaar bañ ko fa defee tey la juutu ñuy jug benn sa mbooloo ma ñëw ne damaa bëgg a dugg si diine l'islam ñu tubal ko ma dugg Sëñ Tuubaa nag foofu la nekk waaye giñal naa la si Sëriñ Tuubaa ne maanaam Sëñ Tuubaa lépp lu mu waxoon démb maanaam buñ ko sikki sàkkate xam day ñëw man de damaa gëm ne man Ibrahima Lo sama ñëw fii maanaam avion yooyu war a wàcc ci Touba xam ne nit ñu weex kese la ñuy doon muy la Sëñ Touba ñaanoon damaa gëm ne si man samay loxo la war a jaar man waaw yaa maalikal mulk yaa man jàll an xawadin irham jami alwara yahadin rada ba mu koy ñaan gàncax gi mindee fi ak njanaaw yi la wax te Sëñ Touba mi ñaan loolu nag duñ ñaan ci hasard nii rek loo tax ma gëm ne nasaraan yi maanaam ëllëg yomal xiyam day metti rek waaye aljana moom ñoo fay fees sawara nag du ñàkk kuñ fa dugal sama classe ki tàppal leen génnewaat leen ndax Sëñ Tuubaa du ñaan suñ borom di ko ñàkk nangul ñaan googu. ñoo koy sëñ bi àddina nga jëm doo jaar fen direct ngay def waaw tubaarkàlla jërëjëf Cheikh Ibra Fall la waxoon na dëgg taalibi sëñ Bamba bu ñëwee duñ dégg wolof waaw waxoon na ko bàyyi ko Amérique la ko mas a wax de foo bàyyi ko mu ne ko Amérique mu ne ko ay murit mu ne ko Fall Amérique laa ci xam de mu ne ko ay murit waaw waaye foofu la liggéey bi nekk moo tax lépp dana baax waaye gis nga waa kay gis nga maam Cheikh Ibra Fall mii nga xam ne moom lañ fas yéenee waxtaanee damaa wax ne buñ ko xamee dëgg-dëgg xam lañ lañuy jariñoo ci sëriñ bi gis nga liggéey yu tedd yii nii ci àddina si yëpp fu ne ñu fay sampal sëriñ bi dara Cheikh Ibra ko njëkke ba muy jëndal sëñ Touba kër booba kenn xalaatagul jëndal sëñ Touba kër ba muy jëndal sëñ Touba kër booba kenn xalaatagul jëndal sëñ Touba kër bi sëñ Touba demee ci tukki bi sax siiw na lool ci ne kër gi sëñ Touba njëkk a wàcc ci Ndakaaru muy palais bi Cheikh Ibra ko jëndoon mu tudd Lambinaas te pourtant du kër gi njëkk gi de kër gi mu ko njëkk a jëndal mooy fi ñuy wax rival mi ci Ndakaaru ca turu njëkk wa ma nga tuddoon yàq jëf mooy gëti poma fiiñ bi jak xam nga turu yooyu njëkk ci Ndakaaru defe naa fiiñ bi sax am na ba léegi moom yaakaar na waaye rival mi moo tuddoon yàq jëf ba Cheikh Ibra Fall ñëwee taalibe yi di ko sanc mu ne leen nu kër gi tudd ñu ne ko yàq jëf mu naa nañ randu fu jëf di yàqu Ibra Fall du fa dëkk mu door a dem nag jënd en face Mëjëy Sàll mooy côté benn tali bi noonu loo boobu mu jënd ko gannaaw si bi la door a dem jëndi la menace tàmbale hôpital principal ëmb avenue Roume ba place de l'Indépendance moo tax koro bi may waxtaan 2S ak ñoom Pape Sidi ma leen njort naa ne sax fii télévision mu nekk ci suufu Cheikh Ibra Fall la bokk plus de 4 kilomètres la Cheikh ba occupé woon foofu Sëñ Abdou Sakkoor Fall ne daan nañ fa bay mbayum noor di fa bay mbayum nawet nga xam ne fi palais bi moo doonoon daara ji lee doon kër gi le 11 mars 1912 11 novembre 1912 la Sëñ Touba wàcc Ndakaaru bàyyi ko Gabon Cheikh Ibra Fall gàttandu ko na ko cas teg ko fii sëñ Moussa Ka na ko wax de daw ak moom Lambinaas dalal ko foofu la sëriñ bi di jógee door a def tournée yi ba nam accès ca borom gaawaan Daaru Salaam waaye kër Cheikh Ibra Fall la sëñ bi njëkk a wàcc ca Ndakaaru sëñ Moussa Ka nee na bis ba Cheikh Bamba fanaanee Lambinaas koloog murit yi mbégte moo xam joloon a France mooy Lambinaas foofu la kon kër yu looloo sabab tey kër sëñ Touba yi ñuy jënd te Cheikh Ibra Fall nee na Baye Ibrahima Thiam nee na lam waxoon moo tax mu doon sancal sëñ Touba kër yooyu ndax nee na boobu tubaab bi bu ñuy dellu sëñ bi xam na ne ci bato bi lañ koy jaarale mbaa ci saxaar gi te nee na Cheikh Ibra Fall nee na bëggul ñuy wàcc sëñ Touba fenn mooy tumuraanke fu mu dugg nee na loolu moo sabab mu ko doon sancal ay kër nee na moo tax bi mu sancee kër googu ci Lambinaas bi ñu wàccee sëriñ bi ci saasi rek ci bato bi ñu ne fan la jëm Cheikh Ibra Fall ñu ne kër sancal na jëndal na ko kër waajalal nag ko ba noppi mu daal di yóbbu sëñ bi ci kër googu dalal ko xanaa loolu mooy liggéey seen liggéey bi ngeen di liggéey fii sëñ Touba ngir doomi sëñ Touba sëtu sëñ Touba bi fi ñëw fekk na waajale ngeen ko kër ba mu mën a dal kon loolu ci Cheikh Ibra Fall ngeen ko jëlee waaw loolu nag Cheikh Ibra yemalewu ko Ndakaaru dëkk bu am tefes mbaa gaar
Baye Ibrahima Thiam nee na Cheikh Ibra Fall jënd na fa kër titre foncier yi mu amoon te daa signé de turam la daa signé gis naa signature am day jënd ba pare signé dem na ba yegg ci sax te bu fekkee ne fayu leen xaalis après maanaam bu jëndee dara bu bëggee dara ci ñoom maanaam ñoom suuf lañ koy fayee suuf Cheikh Ibra suuf lañ koy fayee moom moo tax suuf su bari moo ko moomoon Cheikh Ibra ëppale woon ay titre foncier ci Sénégal mën naa la wax yu bari yoo xam ne moo ko moomoon gis nga booy dugg Ndar lycée Charles de Gaulle boobu loolu lépp suufu Cheikh Ibra Fall la woon suuf soosu la Cheikh Ibra njëkk a jaay jox ko sëñ Mourou Moussa Mbacke ñu def ko ci liggéey jumaa ji mais bu Cheikh Mouhamadou Mountakha ne daa war a liggéeyaat jumaa ji murit bu nekk na fobu ba tax liggéey yi mu joxe woon ci yoonu murit yu bari mu ne nañ ko tegandi ba waaye Amérique ba ci dem maa ngi jokkoo Abibou Diop fële te Detroit mu ne ma ba ci ñoom logement yi ñu leen joxoon ci Touba sax Amérique ak Canada sëñ bi ne lañ ko tegandi ci suuf te jublu ci jumaa ji ne lañ jotoon a dajale ci àddiya ñoom pour logement yi jox nañ ko sëñ bi ngeen def ci jumaa ji fii may wax ak yéen sëñ Ibrahima wax na ko léegi milliards yi kay daa war a dàqee ndax lu mu gàtt mat na 50 milliards li ko war a liggéey te loolu lépp Cheikh Mouhamadou Mountakha dana ko liggéey kon lan moo ci war murit bu nekk noonu daawuñu woon wax naan ay bu ñu fekke woon carrière ay bu ñu fekke woon jumaa ji waaye sëñ Mountakha dellu si waat na jumaa ji te jumaa ji nag mooy code bi de waaw benn genn kilifa nee na ma saa boo déggee ñu tàmbali liggéey jumaa ji ñu wax ci rek xamal ne lu ngi xéewali ubbi ko moom waaw ah waaw kon ci jamono boobu Cheikh Ibra Fall da daan dàkk tefes mbaa gaar mairie Mbàkke bii nga gis kër Cheikh Ibra Fall la woon boo demee Kébémer en face maire bi Cheikh Ibra ko moomoon nga dem Louga amoon na fa titre foncier Ndar nag diggante Balakoos teeñ jigéen Guet Ndar foofu dugg gis fa loobu Cheikh Ibra Fall jëndoon ba Guet Ndar gis nga école Guet Ndar boo wàccee ci pont bi rek jàpp armée li Caaka Njaay yi noonu armée li Ceem moom ñu bëri xam nañ ko école Sékou Touré boobu ngay gis lycée boobu fa la sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar gane jamono Fat Fall Wade seen ndey mi ngi dëkkoon ci gannaaw doomu Yirim Bañik Wade ak Asta Njaay njare ñu bari ci doomi Cheikh Ibra Fall yi Ndar lañ gane jamono daanaka ku du sëñ Abdou Sakkoor ak Ngunda Debba ma gane Thiès ñu bari Ndar lañ gane jamono sëñ Mortala Fall Ndar la gane jamono sëñ Ablaye Fall Ndar la gane jamono sëñ Ali Fall Mboor Ndar la gane jamono Sëriñ Assane Fall Ndar la gane jamono koo tudd ci njaboot gi Ndar lañ gane jamono tasinaar rek ba man mi sama maam Baye Cheikh Ndaw sax Ndar la gane jamono 1896 97 yooyu moom la Cheikh Ibra Fall njëkkal la wu tudde ko boppam muy premier turandoom ci kaw suuf waaw kon foofa la Cheikh Ibra nekkoon moo tax Ndar moom ñu war a xam Cheikh Ibra Fall lañ lu ne woon na leen ko lu nekk Baye Ibrahima Thiam nee na mas nañuy dox ba mu yàgg nee na ñu romb aw xeer woo xam ne nee na Cheikh Ibra jiitu ma topp ci gannaawam ne ba mu jubee xeer wa dafa na ma Ibrahima na ko faar mu ne ma xeer wi nañ ko ànd na day xatal yoon bi nee na waaye bu Cheikh Ibra Fall ne cas xeer wi dawal bëtam mu sar ndekete buntu la mu jàkkalu Cheikh Abdou Khadre Jeylaani mu ne ko kii kan la mu ne ko mën la Ibra Fall mu ne ko ndax yow mal xiyam daa taxaw mu ne ko déedéet mu ne ko delloo mu sama buntu boobu waaw Ndar dëkk bu bari baatin la waaw moo tax tundoo yépp Cheikh Ibra ko occupé woon ba pare sanc ay tool tasineer gànjool di bay nii ngeen di def nii ci Rimini gii ci kër Sëñ Tuubaa gi Cheikh Ibra daan na ko def lu ëpp ci lujum yi daan dugg biir Ndar Cheikh Ibra Fall ko daan bayee tasineer ñu ko jaay si biir Ndar lu ëpp ci ay lujum maanaam économie bi booba ci jamono jooju lépp Cheikh Ibra ko yoroon bu xëyoon sax banki loxoom nii ci crise la ñuy nekk parce que li ëpp ci li ñu daan jëfandikoo ci lujum Cheikh Ibra ko daa bay installé fa ay boutique Cheikh Ibra amoon na 50 boutique juróom fukki boutique Cheikh Ibra amoon na ko ci Ndar bu ci nekk ay taalibeem la jël teg leen ca ñuy commerce mu yónni ma sorang Mali mu koy jëndal daakaande Cheikh Ibra di ko jaay tubaab bi di commerce jël Mor Ami Diop ak ñoom yóbbu leen ci port bi jël Mam Samba Diop Ndar ñoom yóbbu leen def leen daaray pajaas booba mat laa yi xéwal pajaas a am ñuy ñaw ay pajaas di ko jaay mu jër Morto la Wade ñoom papay Ablaye Wade mi nekkoon président jënd ko machine Sancerre ca jamono jooju mooy ñaw yére yi ku tedd ki daa sol Morto la Wade ko daa ñaw ca Ndar nga xam ne ñi fa njëkk a doon ay tailleur sax Cheikh Ibra Fall leen formé di jënd leen ay machine ba permis sax gis naa ñoo xam ne permis yi njëkk am 1926 Cheikh Ibra leen passé permis ca jamono boobu moo tax
bon Cheikh Ibra nit la woon de ndof gi kay lañ war a wax foo ko gars yi rek créé waaye Cheikh Ibra moom nit la woon waaw koo xam ne ca jamono booba yow permis dawal oto léegi koo gis koy dawal oto Sénégal naan boo waxee mu ne la non man Baye Fall laa quoi ma ne ko déggoo Cheikh Ibra de mi sëñ Modou Mbenda ko daan moo leen daan jàngal oto Baye Cheikh Sall nee na man Cheikh Sall ak sëñ Assane Awa Diakhaté doomi maam Saliou moo doon sëfóoram doomi maam Saliou Fall ak sëñ Modou Mbenda doomi Cheikh Rafal la mooy war a ju sëñ am di Modou Mbenda mi di xalifa nee na ñoom noonu nee na ñoom Baye Cheikh Sall ak sëñ Abdou Sakkoor Fallum Cheikh Ibra nee na sëñ Modou Mbenda leen jàngal ci oto ca commune Kaaru Cheikh Rafal ba pare Cheikh Ibra ne ko wutal leen kayit wu mel ne sa was woowu fu ñuy dem dafa dem nga xam ne permis la leen wutal ci 1926 boobu sëñ Touba ngi fi mu wut ay liggéeykat yoo xam ne Cheikh Ibra da daa liggéey ndax dafa bokkoon ci ay waxam lépp loo xam ne jom ak fulla ak liggéey pësee fa koy may duma ko ñaan sama borom Cheikh Ibra ko waxoon nee na ku ñaan ñàkk boo jëndee am gëmut tàllal loxo nii di ñaan Cheikh Ibra gëmut loolu liggéey la xamoon moo tax naka jekk lim daan bay nee naa la tuwaay bu ñu demee ba soxla mbay mi suuf lañ koy propose na ko ndax ñu jox la suuf sàngam nga jox ñu mbay mi te Sénégal mënu ko fay borom loolu la ñu war a waxtaanee suuf yu bari ngay dégg ñu naan Cheikh Ibra ko moomoon xam nga lu mu ci jublu woon gardel ko réew mi dencal ko réew mi mais du woon ay ndonu ndax palais bi ma leen wax gis ngeen fa benn sëtub Cheikh Ibra Fall bu ñu naan immeuble sàngam moo ko moom wala dara amul kenn amu fa kër foofu ci Dakar Plateau te pourtant Cheikh Ibra occupé woon plus de 4 kilomètres xoolal waaye la ko taxoon mooy réew mi la ko doon gardel ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor nee na maag sëñ Modou Aminta toog ñu ne ñu kaay leen wuy seen Baye sëñ Modou Moustapha Fall jërëjëf kaay leen wuy seen Baye sëñ Modou Moustapha Fall ñu ñëw mu ne woowu ma leen seen maama leen woo ma nga Madina Fall Thiès ne biñu dikkee fekk nañ Cheikh Fall gas ñaari kàmbu nii di tibb suuf si du sotti fii naan sama suuf si lay denc damay bañ ñu sàcc ko ndax réewum Sénégal ca kanam sàcc ko suuf doo nga fii dëkk xamoon na lii xew ci yoonu mbuur nga xam ne diggante ay mbuur ak ay Gandigaal ak foofu yëpp gars yi jaay nañ ko man ma dajeek ay tubaab Suisse sax ñu naan ma ay am naa kër xaw ma Sindiak am naa kër barab sàngam fu ñu ko jëlee lu tax ñu ko fay am ah ñoo xam ne xam du fii sax lañ dëkk Genève gi ay nàngam dañuy dajeek ñoom sax ñu naan la pourtant am naa kër Sénégal de kër fan nga ne leen ñu ne la mbuur mbaa Saly wala nàngam Cheikh Ibra xamoon na loolu Daaru Bayre mooy Thiès plus de 4 maanaam 1026 hectares la Cheikh Ibra occupé woon foofu yoroonu Morala yeeg côté boobu 1026 hectares laa la wax déglul la Cheikh Ibra amoon foofu mooy loolu si ñëm di xat yi di bàyyi ak sëñ Cheikh Ndigal ay kilomètres nga xam ne ci ay xeer te sax ba fii may waxee yow nii xamuñu nañ dem ba ca kanam xam nga léeg-léeg nga dégg ñu naan pétrole am na foofu ay or nangam waaye xam nga ne 1026 hectares moos nga di ko bay ci ok jërëjëf waaw jërëjëf Fall borom Kawsara waaw góor 1026 hectares nga jënd ko ci ay xeer am na lu ne ci biir suuf si de ah waaw dafa xam suuf Cheikh Ibra dafa xam suuf mu tax danaan dàkk tefes mbaa gaar gis nga kër gi ci Gendar soo demee su vague bi dóoree ci géej gi sax day dal ci miir bi ci tefes gi la ko jënd mooy école Sékou Touré ñi dëkk Ndar xam nañ li may wax armée li Caaka Njaay rek ceem boo ko passé tuuti armée yooyu ñetti doomi Cheikh Ibra Fall mbaa ñeentam ña nga fa tëdd sëñ Idrissa Fall nga fa soxna Boussa Fall nga fa soxna Umm Kalsum ma nga fa ci Ndar ñoo Cheikh Ablaye Dieye sës dem naa fa def naa fa reportage demal ci YouTube dañ ko gis dem naa foofu Cheikh Ablaye Dieye def nii Ngalandu Diouf nekk na lee ay Cheikh Samba Diarra Mbaye yooyu yëpp foofu lañ tëdd Cheikh Sadi Bor Axyaar mag ñu bari def naa fa reportage yu bari foofu ci biir armée ni Caaka Njaay ay wàllu yoo fa tëdd waaw léegi nag loolu lépp nag la nga cee xamee koy mooy ne Cheikh Ibra moom liggéey la woote ñaata tool diggante Kawsara ak Gébbu diggante daaw maanaam Touba Fall àll boobu yëpp Cheikh Ibra ko occupé ba fii may wax nii sax même Touba sax tey fii ne bu ñu soxla woon yenn entreprise yenn aéroport yeeg yooyu ci suufu Cheikh Ibra Fall rek la xaj sowu bi la fa Cheikh Ibra am tey même aéroport bu ñu ko soxla woon Touba sowu bi rek lañ ko mën a def ndax diggante boo weesoo jannatu foofu jannatu Maawa ci sowu bi jëm Touba Fall ci kaw xam nga suufu Cheikh Ibra ñan ñoo ko seeq Daarul Moxti Sam-Sam sëñ ma Babou Gueye Madina Touré sëñ Mor Fati Touré Njaarim diggante boobu li ci digg bi def Cheikh Ibra ko moom waaw diggante Daarul Moxti ba Njaarim ba jàpp nit di bëggut li may wax nag ñi fekkee xam nañu zone boobu xam nañ li may wax diggante ci digg bi ak Sam-Sam Madina Touré sëñ Mor Fati Touré sëñ ma Babou Gueye te Cheikh Ibra Fall nee na ñooñu samay dëkkandoo lañ mais diggante gébb ak
xuru Mbàkke Kawsaraak jëm ci suuf ci digg bi lépp Cheikh Ibra ko moom foofu lu ne xaj na fa ay nangami hectare kii la waaw kon dafa xam sëñ bi yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo werenteekub sëriñ bàjju bi yaa bëri ngërëm waaye wana wa yàgg nga naxee ndax am ngay ngërëm ba pare am say dërëm Cheikh Ibrahima bu doon ci jamono ji ma ne milliardaire la woon xamoon nga ci loolu am ngay ngërëm ba pare am say dërëm jël say dërëm ba pare jëndee ngërëm loo ma sa am tàbbal këram ay junni daa nga daa joxe jox nga ko àddiyee gileem benn yu safi ngor du safi koom soldat sa sax yaa joxe sa doom jëfali lu fal am na texe jërëjëf Cheikh Ibra Fall ndar la ko doomi jaara may waaw kay leeral na bopp jaara tey Cheikh Ibra Fall ndar la ko doomi jaara may Cheikh Ibra Fall leeral nga bopp jaara tey woykat ba Cheikh Samba Jaara Mbay woykat ba Cheikh Samba Jaara Mbay woykat ba Cheikh Samba Jaara Mbay fu mu tollu denu bay bax baxa Cheikh Ibra Fall góoru góor ñi Fall Cheikh Ibra Fall góoru góor ñi góoru góor ñi góoru góor ñi góoru góor ñi Bajja Fall góoru góor ñi Bajja Fall Cheikh Ibra Fall wàccel góor ñi daan nga leen Cheikh Ibra Fall wàccel góor ñi daan nga leen Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall amoo borom Cheikh Ibra Fall ku la gëmul ba baatu yawmal xiyaam yawmal xiyaam yawmal xiyaam du tàggal janaatu nañ ko jox addiye Cheikh Ibra jar na ko de maa ngi ñaan murit gu fi teew na ko fekk fii jox ko addiye Cheikh Ibra Fall ndax kat jar na ko ndax ay murit lañ te amuñu lu dul Cheikh Ibra te tey yoon wi buñ ci jariñoo Cheikh Ibra Fall a tax waaw ku jariñu sëñ Touba rek Cheikh Ibra moo tax kon nag na ko ñëpp fekk fii jox ko addiyee Cheikh Ibra jërëjëf sëñ Mamoud kontaan nañ baax yow dañ lay topp ci internet bi lu bari ci sa waxtaanee sëriñ bi yàlla na suñ borom guddal sa fan wéral sa cër te yokk xam-xam bi ci barki sëñ Touba ak xasaayid yi jërëjëf